asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di ci jox ku ci nekk wàccuwaay bi nga yelloo audio bi nag dañ koo def waaw ngir benn bi laaye biire sunu mbokk moomee di Cheikh Sakho beneen bi ngir waxtaan ak sunu mbokk murit yi jubluk audio yi nag du lenn lu dut waaw leeral lenn li lënt ci bopp ñenn ñi kon nañ xam ne lépp lu ci jub sunu boroom a ni mel lépp lu ci dëng itam ñu xam ne ay jaam lañ waaw yu ñàkk fasaa waaye amoon yéene defar Cheikh Sakho day mel ni fan yi dañ leen a gis ci réseaux sociaux yi ngeen di publier ay vidéo ñenn ñi jàpp ne da ngay ŋàññi yoonu murit ñeneen ñi jàpp itam ne da ngay conscientiser taalibe yi ngir ñu xam fu ñuy jaar waaye lépp lu ci mënti am itam am na ci propos yoo xam ne ànd naa ca yow bu baax a baax am propos yoo xam ne kat waaw suñuy gis-gis da cee waroo waaye xam naa ne dañuy njëkkee ci propos yoo xam ne suñuy gis-gis kat da cee waroo bu baax a baax a baax waaw après ñu doog a ñëw ci waaw li gis-gis yi nga xam ne ànd naa ceeg yow. bu ci njëkk da nga ne Serigne Touba maam joxul kenn ci njabootam ndigalu tarbiya ma di la xamal ne loolu de soo ko waxee da nga gëstu taarixu yoonu murit ndax ñun ñëpp xamaas nañ ci xam ne Serigne Touba kat yorul ay doom waaye yoriti mbokk ay taalibe la yor ndaxte taarix gi siiw na lool ne Serigne Touba ci boppam dajale woon na mbokk mi ba xamal leen ne fii kat duma nijaay kenn duma bàyyi kenn li fi nekk kat waaw day jaay te taalibe kay jënd ci jotaay woowee la Serigne Fallou Mbacké mu baax ma jaaye woon njureelam jëndee kook taalibe te ku ci nekk ci boppam ci ñooñee ñu tuddee doomu Serigne Touba doxee na ak yow doxinu Serigne ak taalibe ba boo xoolee ci boppam képp koo xam ne toog na ci xilaafaam mësta ne sama baay mës ne sàngam Serigne Touba rek lay wax waaw sunub Serigne te tamit boo nee amuñu woon ndigal daf may jaaxal ndaxte ñëpp xam nañ ne Serigne Modou Moustapha ci boppam Serigne Touba moo ko joxoon ndigal ngir kat muy wulli waaw Serigne Touba kat moom moo ciy def beneen bi tamit Serigne Touba ci boppam moo sàkku Serigne Saliou ñaan ko sunu borom ngir kat mu mottali yéene gi mu amoon te Serigne Touba yéeneem waaw mooy li ko fi indi woon maanaam li mu daan def ci mag ñi tarbiye leen tarxiye leen tasfiye leen te mu ñaan Serigne Saliou mottali ko te buñu gisee Serigne Saliou itam bi mu toogee dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def li Serigne Touba daan def ci mag ñi donte yeeyoo ma ko ma barkeeloo ko kon bu ñu déggoo jotaay yooyu yëpp nañ xam ne ñooñee ñëpp ñu lim am nañ digal maam ci lu feeñ waaw beneen bi itam maanaam nga wax ci xasaayit yi daal di ne waaw murit yi dañoo war a wàcc xasaayit yi te dem ci alxuraan ma xam ne tamit loolu tamit boo ko waxee dangaa gëstuwut yoonu murit ndax sans indi nga ne Serigne Touba bi mu doonee Serigne da doon jàngalekat waaw boobu da daan bind te it ñëpp maas nañ ko bu ko suñu borom ne rabbi asxaabika bil himma ndigalu tarbiya daal di tàbbi ci moom daa continuer bind ba noppi tamit bu mu demee ba suñu borom sax tàbbi ci moom ba mu ne suma dund bi ak suñu dundu borom jaxasoo na daa continuer di bind kon ñu xam ne bindkat waaw Serigne Touba ak bindkat ñoom ñoo ànd waaw loolu la noonu la demee ba sax na sax buñ koy mujjee gis suñuy gët moom kat daa bind xasida waaw kon xamal ne kat ci lay mujjee dewanteeg suñu borom ci wàllu bind ba tax na ne kon soo ne murid yi nañ bàyyi xasida yi tey dem ci alxuraan kon tamit da nga gëstu tamit taarixu maam yoonu murid beneen bi boo nee tamit Serigne Touba mujaddid la daf ñuy jaaxal lool sax ndax yow ci boppam yaa ne Serigne Touba moo ne damma xayaat yi xamal li xayaati laay xam nga noo ko indee noonu maam muy tekki ne Serigne Touba nekkam gi kat waaw mu ne muy wax ci suma nekk gi jaxasoo nag nekk yàlla te ñëpp xam nañ ne yàlla mooy aji nekk gi sax gi waaw te kon Serigne Touba day mel ni kon su fi jugee waaw kon day mel ni yàlla jugee na fi wala yàlla bu fi jugee Serigne Touba jugee na fi comme que nekk nii da nga war a xam ne dañoo jaxasoo waaw loolu nag boo amoon xam-xam ci tawxiid itam doo waxee noonu ba tax na ma lay ñaan waaw te it laataa ngay wax ci ay propos yu ni mel da ngay gëstu ngir jéem a xam kan mooy Serigne Touba ndaxte moom de waaw wàccoon nee na ñii ñoo ko xam te duñ ko mës a waxtaanee moo di yàlla mi ko bind ak yeneen bi tax ñu bind ko ak ki ñu yor ci bàmmeel ba tax ne kon Serigne Touba maam moom kat du mu jàddit ndaxte képp ko xam ne nekkam dafa jaxasoog nekk bu yàlla moom fii ak yàllaa ngi nekk yaa ngi nekk kon Serigne Touba mi ngi fi li nga war a lijjanti kay mooy
fan la nekk actuellement nii loolu kay moom mooy xam-xam gi waaw te it ñu ngi ciy jégalu baax loolu moo doon propos yoo xam ne kat dañ cee àndut. beneen bi ñuy ñëw ci yoonu murit te xam naa su ma ñëwee dinaa wax fan laa àndeek sëñ Sakho moomee yoonu murit man de damaa tiit lool waaw damaa tiit lool ci yoon bi waaw ndaxte li ma ci njëkk a naqarlu moo di ñoom de dañoo jàpp ne yoon bi ay mbubb la colku folklore ay association ki daayira te loolu kat Sëriñ Tuubaa bàyyi ko fi woon Sëriñ Tuubaa ay daara la fi bàyyi woon waaw ba tax na ne kon foog ñuy delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi. te balaa maa dee sax balaa maa am lu ma naqari lool gis ay murit daan ne waaw ku wax ci Sëriñ Tuubaa ñoo koy lijjantil suñu bopp ak sàngam léegi yéen ma leen di laaj yéen murit yi xalif général lan la fiy jëriñ te comme que moom kat lañ dénk yoon bi yaakaar naa ne kat lu ñu war a wax xam na ko lu ñu war a wax xam na ko te it njort naa ne Sëriñ Tuubaa defal na ko baatin boo xam ne du ko ba ci yoon bi ba lu fi nekk du ko xam ma leen di ñaan waaw ngeen am teggin te it képp koo xam ne offensé na leen ci wàllu xam-xam ngeen indi xam-xam waaw ndax jëm ko cee tontu te bañ a def yëfu rebelle yi maam di dem di jëli nit di ko forcer di am neen nu mu waxee moom ndax dañoo nekk foo xam ne waaw jotaay xam-xam nag wax dëgg yàlla les temps ci ñun murit yi ñu génnee xam-xam yi bi ñu Sëriñ Tuubaa yàgg wax ndaxte wesar nay téere yu bari te lépp di wàllum xam-xam te tamit jàngkatu alxuraan yi ngi fi nañu utiliser loolu. comme maa ngi sax bég lool ci intervention yu Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri moom sax mi ngi doon jéem a intervenir waaye fi mu waxee fi mu tontoo ak fi Cheikh Sakho doon waxee maam daa bokkul. am na lu ma fàtte itam maam ci Cheikh Sakho mi am benn wax ji mu wax daan ne Sëriñ Saaliw kat waaw doonut Sëriñ Tuubaa loolu wérut loolu boo indoon bayit bi sax boo tekkiwoon bayit bi sax maam ñu mën la ko xamal waaw waaye comme ni nga wax bi nga nangoo ne kon Sëriñ Béthio waaw moom dafa am ndigal woote kon waroon nga nangu ne kon ñoom Sëriñ Saaliw dañoo ne ci ndigal dañoo am ndigalu waaw woote yi itam ndax sa biir wax nga ku ñu ku seexal mu seexal kooku de maam ku jàpp seexam boobee kat maam loolu lu wóor la kon amaana del gëstuwaat tamit ci wax yi tamit nee nga tamit Sëriñ Béthio dafa ne dund ma charia Sëriñ Béthio waxul loolu dafa ne je ne suis pas 100% chariatique te imam Malik mi Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ci référé wu nee na képp koo xam ne yaa ngi dund charia te bàyyi xaqiqa kooku faasiq nga mu ne képp koo xam ne kat yaa ngi dund xaqiqa bàyyi charia kooku zindiix nga ba tax ne moom kat moo tax mu ne il n'est pas 100% chariatique donc ñu xam ci ne boo nekkee 100% chariatique da ngay bàyyi xaqiqa boo nekkee 100% xaqiqa da ngay bàyyi charia moo tax moom foofee la waxee ngir kat ay waxam kat waaw nañ ko di setantal da ciy baax lool ngir waxal nit lu mu waxul moom tamit dafa xaw a rëy lool tamit nañ ci bàyyi xel. yoonu murit ñu waxtaan nag wax dëgg fa yàlla Sëriñ Tuubaa wootewul askan Sëriñ Tuubaa wootewul ci boppam Sëriñ Tuubaa ci yàlla la woote nee na kat ilallaahi minallaahi sa yàlla jëm ci yàlla laay dellu te képp ku namm dem rek moom Sëriñ Tuubaa kooku la woo kon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa wootewul tarixa te it foofee Sëriñ Sakho loolee mu wax tamit dëgg la waaw ci gàttal man li ma vidéo bi xam naa audio bi dama koy tënk ndaxte lépp du fi xaj waaye nañu xam ne waaw murit gi nañ delluwaat ci teggin yi njàngaleem sëriñ bi ndaxte organisation dafa am hiérarchie la te it aada la te it rafetlu nañ ko ndax aada bu rafetee ma nañ ko méngaleeg diine Sëriñ Sidi Moxtaar moo fi nekk te lépp loo xam ne kat warees noo ko wax man jàpp naa ne moom dina joxe ndigal kat mu wax ci waaye bu mel ne kat lu am rek murit yi jug def xët-xët am lu ñu waxee day mel ni kat dañuy jiital Sëriñ Sidi Moxtaar Sëriñ Tuubaa da koy jiital ba noppi ñun ñu koy faqasal ba tax ne da di lu ëpp def waaw Sëriñ Béthio nag ku jug am loo ko wax waaye moom de ku xooloon ci Sëriñ Saaliw ndaxte moom de ku déglu ay archive am man de seetaan naa ay archive am seetaan naa it aussi ay vidéo am yoo xam ne li muy wax bu Sëriñ Saaliw toogee loole lay wax te man balaa maa dee sax am ñu naan Sëriñ Saaliw da ko rus ba nga xam ne bu waxee da koy bàyyi yéen umpale képp koo xam ne dañoo ndigalu woote sañoo gis nit def dara te doo ko dindi ci saasi boo ko gisee noppi sunna la waaw ba tax ne kon yéen maam da ngeen di namaat xam-xam yi te it utiwaat yi teggin da ci baax loolu maa ngi jéggul nag kàddu yi lépp lu ci jub ñu xam ne suñu borom ni mel lu ci dëng itam ñu xam ne ñàkk fasaa la waaye lépp lu ma jublu rek moo di defar te it ñu delluwaat ci taalibe gi te xam ne Sëriñ Tuubaa kat dafa am lu mu dafa def ay ñàngale nañ ci tënku waaw ndax loolu kat moom mooy lu ñuy jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu